Sama gars yi dal len jam té ñu ngi am invité bu tuddu Big Fa. Big Fa c'est un gambien, rappeur gambien la. Ñiko xam nak bari na, ñiko xamul tamit mën na am tamit bari na. Bismillah. En tout cas luñu yittel ci invité buñ invité Big Fa ben affaire la rek moy connection bi nga xamné war na am entre Sénégal ak Gambie. Peut-être tubab bi mo xaj mais ben dekk la rek parce que dafa am ay gambien yu bari dañuy sétane rap 221 damay yewu des fois gis sen message ñu nane wa lutax wa gambien bokun ci après mané c'est normal il faut ma jël tamit ben gambien rappeur parce que amna ci boy yu am talent pourquoi pas tamit duñ leen ci jël buñ leen jëlé ñom tamit ñu ñew wa woné sen money. En tout cas respect ci Big Fa bama boy bobu woy contacté ma mané ko lijeentil ma sen numéro wa borom man dama rafet ñu bari xam nañ ko ci tour bobu non ñu bari sax xam ñu woné Big Fa day rap ci sénégalais en tout cas ma ngi nuyu sama mbokk gambien yi fi nek ñom ñep tay wa gambie ño ay man wa gambie ci ñom la far parce que amna fa ay mbokk yu bari te sénégal ak gambie waaw ben la ma ngi wax mbokk gambien yep balay émission bi di jeex ñu genn légui dem ci rap 221 ngeen flow rap 221 parce que man ak yeen ño bok ma ngi ño fa Big Fa lañ am ci kanam ni di contane ci yeen bu baax Big Fa bu fekke dugg nga rek ñu jël la waaw ma lay bëggé wa hardcore side ma ngi bëggé ñëpp waaw ñun dañ leena buga waaw wa gambi ñun dañ leena buga waaw ñun dañ leena buga ñu nek jeen ño bok waaw ma ngi ziar ñom Claire Mendy dem sama live bu mujju bi sama téléphone bay waccion jéki fay live bi dem loolu won quoi mais waaw waccion ñu lay bëggé bu baax ciu ñu lay bëggé bu baax ñi ngi bëggé rappeur yi nga xamné peut-être ñuy dugg des fois dañuy sétal comme dem ba ñi def ak rive mais ni nga ko bëlé de duggor la gisuma won ko sax après boy ñu doon mako wax sax mais man bama paré xolaat live bi la ko gis des fois dañuy concentré ci question yi ba duñu gis sax rappeur yi ñu mais ma ngi bëggé ñëpp waxat pour ça yi ngi ñu bëggé bu baax ñu ñëpp un jour dinañ jaar waaw kay Big Fa mu ngi ni gis na wala may jël Big Fa dafa am li may leral rek ci yenn melomani sénégalais yi da ngay jël kenn nit gaay ñu lañu wëy invité borom rap invité rappeur yi très rap ci rappeur bi ñëw rek dañ rap ko ba képp ku fi ñëw rek très rap ko mëno di def chaque fois ben live suñu paré ñu la invité rap su fekké rappeur bu invité intéressé nga nga xaar ba sa rappeur ñëw ba dogo assalamu alaykum Big Fa. Wow, sala wagwan bro. Big Fa ñu lay bëggé ñu lay ziar. Waaw, ñu la délo ziaré nak bu baaxa baax mé ñu fa démé nak. Way, sant Yalla bu baax. Big Fa nak Gambia. Gambia, ñu ngi ni rek, ñu ngi cool man, easy going man. Non, Big Fa, est-ce que xamulé yow sénégalais yi dañ la bëgga, buga? Waa yeah, lulu amna, you know, for real. Tay bama dugalé ki bi gaay yi beuri dañ nan ma yaangi soga am gat. Waaw, pour me la lulu degala tay mom. Bare ko ne tay mom bu gaay yaaga gafala tay. Ko ne Batman yeb mo. Yeah.
Big Fa, xam nga man dama ko duggal ñu bari di ma laaj naan ma Big Fa rappeur la wala mané ah man de gis na Gambie di play soundam ci la xamé né rappeur la parce que ñom ñep ci bénn vidéo leen la xamé moy vidéo bo non everyday nan nga ko xoy hein wa ngeen leka fruits nan jus sango sampo fancy is paradise rami ko man paradise ja jeuf Big Fa mais Big Fa kenn nga dugg ci rap yeah man yaga na di rap like long time you know come since 2003 ma nge rap on you know 2003 where you know 2008 ma am for 2003 moy 2003 yeah you like know one to me you know 2008 ma am suma first single understand nga yeah ma understand yeah bobu nonu la am first single and then sila door di duga studio di gina duga studio and then am fi like gamtel chat booster fofu nak la feñe comme le ligi mangi nek real artist you know door di def suma def like bobu in 2011 yeah in 11 last of the film you know door di yo am video gari ma set en télé you know I'm saying in 2013 magini album yeah 2013 magini ma diga yeah kon genné wa légui mang lay dégg genné nga album kon yeah genné na album you know 2013 album and 2018 mais mën nga ñu ci playel touti ci song bi hein waaw wa yeah sure bayama playel la song bi then non mën nga playel ma song bi de waxuma nga playel ma song bi yow la wax nga def song bi comme ma freestyle la song bi hein ah waaw yow okay yeah no do problem man like ma ngay woné déga jotna kon dog ñu wax ko mene liggey jotna jog len ñu def ko xam nga luma meen comme like yeah. I'm trying to explain comme lo xamantene da fi yahoo won dañ ko wara def fi ñu regime buñ am ni understand nga you know moy comme yaya dem na baro ñew na understand amna yu bëre ñoo xamantene dañ ko wara fix you know man deug la xamna li ngay wax wow so si yoy pour nit yi tamet ñu baye hel na you know like okay you know ma ngi wone tamet amnañ démocratie nekul ne you know nekka di fightante wala nekka di tout tay ci mbéda bi wala di jaay tay wala you know boy di rob chepe yi ci mbéda bi and stuff you know amnañ démocratie pour ñu mëna taxal su bopa but nek pour ñu gañ suñu bopa wala di you know di réanté suñu biir you know I'm saying because démocratie yeah, so way suñ ko amé waruñ ko abuse tamit you know me because how things I was things do wara démé dafa wara téggu ci yoon but tamit may wone tamit you know ñu wañi wax bi ba paré ñu lu fi yahu won yépp ñu défar ko because ñun ñoo fight be dañ am changes so suñ amé changes waru ñoo hajalo waru ñoo nekk ci di am enemy ci nekk no we have to come together and then you build a new Gambia that's what I'm saying yeah may comprendre lool mo taxone nga def son bobu non mais son bobu non amon na ben succès son bobu non def na buzz Gambia dafa mel yeah song be is a big song bu magla you know because pay mary haley ñiep dañ ko dé woy ñiep okay man okay after anything
ñu défar ko lañ ma dé oyé, you know what I'm saying, buma gëné anything like anything after ma gëné ñu défar. Wow, you know, bobu tamit ñu défar ko mu ñëw was big nga xamantene fuma roba ñu défar ko yaay gis comme everywhere betay be elek fuma dem gaay ñu défar ko anything low battery like that's how they call me non lan oy I'm saying si yeah mais yeah, bang ko wëy ba nga wëyé lolu ñu défar ko est-ce que après gis nga né dëkk ba changé na li nga doon wax ci son bi gaay après ñu ngi comporté wu nonu manam ñu ngi doxalé comme ñu doon wax. Wow, because hamga wax nak wax jeriñ ba moy nit ñi tokku ca. Wow, because you know wax bi daf dé am solo way jëf bi daf dé miti, you know, comme ñu né wax yomba na way jëf bi daf dé miti deug la, you know, because am nañu béré tay like okay mën nañu déglu way pour ñu jëfé yo lo wax daf dé miti, you know I'm saying, but alhamdulillah changes mu ngi am you know me, you know what I'm saying, like because very understand ñu won né démocratie moy nga mom sa bopa ñu béré dañ fogone am nañ ko rek légui dañ wara nekk di fight légui ku nekk mën nga def lula né mën nga taw ci béra bi nga fight mën nga saacha nit kenn dula def dara that was in the democracy but légui santa yalla ñi di ñu ngi understand né démocratie moy pour nga am freedom of speech pour nga wax lu nekk ci yow té kenn dula def dara na am saying the fight te kenn dula def dara because sa right is your right, you know what I mean, yow sa right yow ya ko mom lolou ak nu munti deme munu ñu jël sa right sa loxo so I see that people be right now, you know, ñu ngi masla ñu ngi def ndanka ñu ngi understand bu baax baax, you know, ne okay Gambia is a new Gambia, you know, ñun ñoko mëna biral suñu bofa with this democracy legi ya ngay gis okay people can speak their mind without no problem, you know, sindanka I'm saying deug yeah sindanka big fa big fa man suma la déggé ngay wax yow nuro rapper bling yow dafa mel rapper bi nga xamné day kassal askan bi la wa voice de kabi mu ngi ni Big Fa, xolal Pape Sidy Fall, mo dugg legi ci émission bi. Xam nga Pape Sidy, Big Fa. Nonu, xam nga Pape Sidy sound out. Big Fa, fayal Aliou Khalis gam bi. Mu ne nga fay Aliou Khalis am bi. Pape Sidy bombok lad. Yo yaay kassal Aliou legi. Papi, sun grand bu baax la. Prof baax la. Yeah, okay, man suma ñëwé Dakar, saytam la dé nekk anyway. Suma ñëwé Dakar, fofu la dé dëkk si négam la dé dëkk. Ci né Pape Sidy? Ci négi Pape Sidy la dé dëkk. Mom moma jikko génné DSS TV like 2015. Yeah, bobu moy first time ma génné DSS TV, you know what I mean? Yeah, Arun Bera mo li ndek genné Arun Bera yeah momo djeka genné Arun Bera yeah ma yeah kun yo papi ni sa wala no suma wala way xam nga sound, you know, because su nekké fi nakala tuda su nekké Senegal mu wara ñu Gambia ñu jaay hay dam sé ma won ko né ñu Pape Sidy paléwuñ la boy Pape Sidy ñun Batman lañ ñun ñu yaaga nekk Batman bi bat bu mu starté yeah gis nga mais na nga fay xaliss jambour mi nak Big Fa baye joy buñ def yoy non yow yaangi wax nak lu fi yaq ñu défar ko ba paré yaangi yorel nit xaliss fayé ko kon da nga gom Pape Sidy ni Pape Sidy di ya hader Pape Sidy duma ko yow ba ko ci bi man la mo ya hader comme live and directly di mo ya hader way gara awul problème wa man ma ngi wax sax tane yow dafa melni yow sa rap bi kasse askan bi la yow rabo bling woné ay xalé yu mol woné ay auto yu mol yow sa rap dafa melni rap bu deuguer bi ngay def wa gis nga nak comme you know man
dama gëm né mission la né kat di def sino ci ci système bi né ya ngi tollone fofu yeah okay man la nek ci mission wow okay man I am the voice of the people like okay tay big fa so wa gambia big fa ban fa sangi artist la big fa mo né waxal astam bi because you help fi ci deka bi okay dañ mo né wone big fa sili big fa li hewna hala big fa li ni hala do wasili do wasili le do wasili like okay man askan bi la fi nek now so mota yenen yu beure dama ko te oytu na am sa like okay waruma tapi am concept ba nek di do moy mo concept moy ma taxawal suma askan fightal le like ko beere patri wala wonne yon bi fondal le way dina ko do di ko daw be woné suma rew ci aduna bi yépp dëgg la nit am ay am respect pour my dem di gisé ak président bi di tok di waxtaan ak mom is because of you my wala askan bi you my dafa am lu may xolé so lolu nonu tamé fokk ma len ko délo tam naam sa dafa am bena yaakar bu bay am ci man naam sa moy comme malé sal sen naha you know len waal lo xamant comme the voice of the voiceless comme ñu amut ba man may sen ba deug la yeah mota tay you bere su hewe rek like amna artist yu fi nek yu bere but big fa lañ day ala big fa boy degulo li yewna li yewna do si wa dami big ya li parti so non la de mota tay like to keep my go to the depth yena yo hamantene today sound comme you know guy otene yo askan gi nga fi nekkal ga pare eleg nga def bena sound bo hamantene ale jigeni dañu sol e gistrin yo taxaw lolu dafa melne like yaage kina concept bi dam sa yeah so mota tamet like yenen suma yenen music yi soko deglu maybe like da ca bot di nga muna am message am sa okay xamna li nga wax wa yeah that's it my message xamna li nga wax connection bi moy xawa def problème rek mais may comprendre li nga bëgg wax mais big fa yow ak artiste gambie lu ngeen fa mel lepp jamm ha nice ñu ngi cool man di cool sometimes like then they are misunderstanding sometimes dunya ga understand but everything cool everything mungi good lolu mom ci industry bu nekala sometimes you know dañu am misunderstanding digante ñaari artist but still life goes on am yeah man may ci anything bobu amna ben rapper bu ngay tuddu nan bay ko mi kebatu yeah wow ko mu ko demé no num tudu jil you know wow mom def ak na featuring ak deep ndugui sax wow def na song ak deep yeah sure you know wow you know raga gité mom and I mean small while ago but wow xam nga time bobu lolu si yoy lañ nekkon si vibe bobu lañ nekkon but right now ñu ngi cool you know yeah time bobu ñu ngi ci si hype bobu lañ nekkon si vibe bobu lañ nekkon yo you know but right now everything ñu ngi cool you know what I'm saying yeah. Ah légui mu ngi cool yeah légui mu ngi cool yeah légui mu ngi cool yeah yene ngi déggante lépp jamm quoi yeah right now mungi US but then they go you know what I'm saying then they want mungi cool you know yeah connection bi mungi yak émission bi ha waye graw nañ continuer rek rap gambia est ce que mungi am ci do est ce que boy ñu ngi am nañ talent est ce que talent bi mungi fofu mom am nañ talent rap gambian est ce que mungi dox est ce que ya ngi gis boy ñu ngi tek lu nice ñu ngi def lu nice comme Sénégal comme Amérique comme France you know comme worldwide comme right now wow comme right now alhamdoulillah because
ndoy sa xalé yi ndaw yi sa ñu ngi téglu téglu dof am nga jigéen yi ndoy comme xalé yi la wax xalé yi ndaw yi comme boys xalé yi ndaw waaw artiste yi ñu ngi def lu dof ñu ngi def lu nice you know I'm saying you know ndoy ba ñu ngi dem estate dem def fa ay show té nit yi dañ dé ñew you know yeah dañ ñoo dañ def estate you know what I mean yeah mu ngi cool am da nga ngi job cool mu ngi cool like okay time bobu lañ day am problem you know support bi du fa dé nek you know gambian time bobu pour ñu gom sen artiste sax problème la you know ñu gom Sénégal mo jënon ñu gom sen artiste but légui gaay ne ma bobu moma gënal du bañ na la tam dama sta deug la yeah you know tamit like ñun we will be very proud you know gambian yi ñu support artiste gambian yi dañ taxaw because you know so ñewé Sénégal Gambia artiste Sénégal yépp lañ xam am artiste Sénégal yu yépp they like okay artiste Sénégal ya day ñew play fi ye gaay moy lool but légui daayou da nga gis artiste Gambian def fi show nit yi duñ dem but Sénégal suñ ñewé gaay dem but légui okay big fan dafa def show estate nit yi ñew ST nit yi ñew Jizul nit yi ñew attack nit yi ñew kenen nit yi ñew you know what I mean so lolu legui dafa woné né comme ñun sun industry bi mu ngi dox ndanka so dafa tam so legui fona taxaw na ñaari tanka you know what I'm saying da ba paré legui company duñ dan sponsor artiste but legui ñu ngi endorse man artiste Afrique man Africell ñoma endorse Africell ñoko endorse Jizul Africell ñoko endorse you know what I'm saying you know te yenen company tamit endorse nama like you know company you dey jay kill like properties like okay man ma nge joba ñaari company yo xamantene ñom dañ ma endorse man brand ambassador sponsorisé wow you know so legi lolu yeb mu ngay am da pare ñu ngay am good quality of studio ñu ngay am quality of video visual you know pour mandal alhamdullilah da pare bo ya ngay dem Europe di play di ñipsi dama say ñu ngay mëna dem Europe ñipsi wa you know wow lu rafet na mu ngi commencé dox quoi yeah ñu ngey jinda moto ñu ngey jinda kir so lolu nono you know santa yalla fu mu tola ni you know me yeah rafen na kon rap bi mu ngi commencé dox rap Sénégal nak est ce que yang kay deug ba because man fofu la inspire man rap Sénégal moma inspire to be honest with you mala wa fen comme rap Sénégal la deglu be man ma dor di rap ya do deglu mon ma deglu Fata Daddy Dipson you know that family you know what I'm saying so my new legi bay ñew dama dé déglu Deep dama déglu Ngaka suma boy bi dama dé déglu Kergi you know Kergi Kergi crew ñoñu nak like ñu xam nga gaay mané mon dama dé ñew fofu la dé dik ma gaay dé dik Sadi Pap Kiri Pap ci di la dé nelaw di négam la dé nelaw di éw nga luma mi amande gaay yeb you know yeah so yowam Sénégalais yowam waaw yowam ci ñun nga bok waaw my big vibe like that concept pour taxawal suma as wa gambi sax suñ moytu leen ñu ñak la ñun wa Sénégal ñolay jël
it's a big, big, big shout out to Senegal. Like, okay, because Kenneth, no nañ buga, you know, Gambia and Senegal, you make a band and you connect. Because they, like, definitely sound at deep. Big Fat definitely sound at Ngaka. Kenneth and Kenneth, they never sound at Kenneth. Legi hana lu des moy Gambian yi ñu dem am fa show dem Dakar am fa show comme boy ñu ñoo joggé fofu ñew am ci show lolu rek mo dess because ñun dañ dé def show lolu dess yeah because di def na fi different show mu acid di man def na fi ma asingaka so dafa dess Senegal sen artiste di def show di invite boy ñu dem you invite artiste Gambian Big Fa, c'est connexion bi mu ngi yakk émission bu neex. Damn it. Connexion bangi toy man. Connexion bangi toy. Dilay walay tala, you see. Parce que kunon bu naay son ni, xam nga li après bu paré dañ koy enregistrer dougal ko sun YouTube ñum. Wa, yeah, yeah. Dañ ko sétan nak gëna déglu ki Big Fa. For sure. Connexion bi mu ngi yakk bu neex. For sure, man. Dégat. Yo, comme nous avons dit, les Sénégalais, nous avons dit que les Gambiens sont là. Wow, les Sénégalais sont là. Yo, cette vidéo, je vous dis que tu as fait un buzz. Donc, les Sénégalais, moi, si je suis là, je parle Edmond, définitivement, ça sonne avec Edmond Tamil. Edmond Flow. Ah, Edmond. Définitivement, ça sonne avec Edmond. Long time, you know. Lolu tay da fa yaga de ma defé sound na Edmond you know ngaka mom la defal sound last year wow ngaka defna mom ben sound defna ko wara video te mom dina ko Gambia tamé 12 octobre yeah wa ko ni ci deka bi no Oui, mais yo Big Fa yo boy yo man damay dégg ay jazz dañuy tek ay concert ay yoy non yépp yo mus nga tegg concert Gambie concert bu reuy benela ma asingaka yagu 12 octobre fi ah ko bi yakko momon ya nga tam wa gisna ko kay good té da nga gis né at bi ma nga def suma album wa ci stadium bi la ko defé dina la invite né ñu C'est yeah. Esta. Là, il devait sur mon album launch. Then I like. Mais demain, faut qu'on te fasse un promoteur beaucoup de grec. Mais ce concert là. Sur mon concert là, ma ko organise. Ah, y'a ko organise. Ma invite nga ka mu ñew. Pap CD Paul bu nga gis ni, dama ko top ak sona invite ko fi mu bañ. Toy la wa toy na top fele pap sidi fa wa sidi ni su dara pap sidi bom la ci ka xam mi no diko wone pap sidi ka Gambia nga ñew interview boy do wone Gambia lu fi nekk bo taf ñu yaaga heb no daf ñu heb you know I'm saying you heb wa sidi dafa heb Gambia xolal xam nga noy def benen yoon yow ya nga ak sama numéro waaw man dina la outal ñett nit yu ñew fofu non yoré ñaari caméra ak ñaari xalé yi jigeen yu mol ñu filmer concert bi yépp ñu duggal ko ci rap 221 yow lo badman nga han yow badman nga ñun lool lañ bëgg connection bobu non am entre Gambie ak Sénégal good okay li la bëgg tamit ñu waxtané ko because it's very important between Gambie ak Sénégal understand that lool ko la yeah di ñun yeah ñun leen jox né ñun ci hours yi ñun leen jox né walum rap bi ñun ñoko mom jena Sénégal am nañu fa nek jena wow Yo lo soxlati woñu jena ñu waxtaan mo ñaari gel ñew fa ñaari cameraman ñew fa ñu filmer lepp jëlëndor lepp duggal ko sun page YouTube duggal ko fepp mu tassaro ñepp yek ko no jena yo Batman nga real Batman
comme yow da nga gomné sané Sénégal bi amna waaw man deug la li lañ yaaga out li lañ yaaga wut comme sénégalais bo xamantene gomna né Gambia ak Sénégal is Sénégal bi because amna ño xamantene wax bi rek lañ dey dégga Sénégal bi bo gomuñ né people like Pap Sidi you know soko waxé ka ñu dem Gambia mi né la né non fay mo xaliss million pour mu ñew ko wañu natal ñu ñu am nañ télé fi boy am nañ cameraman boy ya nga wone sa nga ñew camera sun show bi nga ñew wone dañ la wara fay in millions ko gu fake la mino fake la ko gu gomul sa na du fake la ligueyam lay def de wan ligey yo nga yo holal legi ni sax yo loma ofan ni ofan nga ma ñaari ciépé yu ba ñoo ko ba bakas yo bu ko Sénégal play ko understand nga deug la si tanga bi ni bot Pap Sidi tay so ko ne Pap Sidi show mu ngi Gambia kay ko bako minala joma 5 millions bam bam deug mais bo nexe yow tayji yow bo waro ñew def concert Sénégal am ko la wor ne la big pa kay nga nexal sama concert bi dag nan ko waaw ma ngi ñew gratis la kay def do mo fay dara non uyuma xam nga dede dama lay laaj uyuma bu pare dede suma la laaje da ngay tontu après ga laaj ma ok lolu ko don tan ko defé non mun na la wone ye bro di gentleman transportation ak accommodation wa tu fekke link bank fa connection bank fa between ñun ñaar mene okay regulation suma transportation ak suma accommodation ba ñew ma def ko you know for the first because like you know link bangi fofu nunu because tamet okay we need the link between Senegal and Gambia tay ñu gëné like okay ñu xamé artist yi Gambia yi comme ñu xamé artist yi Senegal comme Gambia ñu xamé ak Senegal amul artist bu nekk Senegal Gambia ku ñu xamu trust me bro buma lul deug yeah DPC mbala rap everything waaye da nga wara xam ben affaire tamen big fa gis nga yow legi artist nga nit ñi dañ la soxla yow sa image bi ñepp ko soxla parce que yow da nga rafet everyday nga sango sampo non juice lega fruit you know wow BAC boy yow lour la gis nga wax bobu rek daf la jaay fepp legi nekoto nit kesse nit nga way nekoto nit kesse bu la nit soxla dang nan ko dang may fay bi ma ñew def li lolu moy professionnel legi professionnel egal uy ma mene la fuma dekan ni sax so ma fay te du ma fi do show comme Gambia so ma fay du ma play sa show I'm not doing it for free bro because man yeb ma def dama ko fay dama fay studio dama fay everything comme dara dugu ne ñew ci ma bot deug la lan motax comme ne Pap Sidi kay nga ñew cameral ñu natalal ñu nga ma la te million sa bombo kla because yaa wone ne yo Gambian sa gumulo ne yo Gambia mu na taxaw no yo Pap Sidi fal yo xam nga ne bokku ne ci sénégalais yi gëna siiw ci Sénégal bro man am image am batam rek mën na la yok fa yow yaangi non estade nga jël est ce ñu fa dugg ñoo ñepp dañoo ñew gratis ñom ñepp dañoo fay xaaliss dugg fay ba dañuy fay ba waaw mom tamit ligéeyam lay def bu la laacé li naxalante nga mom bu ne la 5 millions nga ne ko non 5 millions dafa bari non xam nga ñun depuis time bobu nonu sax bu ñoo soxla Pap Sidi time bobu music yi Gambia amul dara time bobu ñu amul dara waaw ci sa gomu ñu woon time bobu big fa dem start difa def show time bobu lañ soxla woon Pap Sidi pour mu ñew fi Pap Sidi dafa def arrivé pour free arrivé da tamé da fait
dédé duñ ko def fay Sénégal arim bénn dañ ko def fay lool na xawma ci dara mom duñ ko def fay esprit arim bénn béra esprit béra bi la béra ba xom dafa joggé tak Dakar dem Ziguinchor joggé Dakar dem Kolda joggé Dakar dem Kaolack la fi mo gëna jégué Gambia Dakar fi mo gëna jégué but lay guddi di non bombo clat Lagos lay guñu dem soone légui nak ñun nolal ñu ngi paradise bombo clat you see paradise den diga ñu ngi nan bu di tawal di sambo sambo di legal day every fucking day tele cameraman yam fi ñun solo ñu pa na na arimbeda dakar na yam dakar ñu bëgga fofu yim na len na fa yam ñun fi am nañ ay batman di nekk te yow sa batman nga yow am nañ nak di nga ñow gambia te doñu laccé million waaw Yes. T'es big pas. Wow, yeah. Non. Man Gambia instant est souri nama, mais amna xamna ñi nga xamné dañu ko mëna ñëw. Non, ça gars su ñëwé dañ leena téral ñun fi dañ dé téral gaay bañ téda. Di lay walaay gaay sénégalais bu fi ñëw wa dañ la dé téral bénga hola. Dé yo sa nga amné yo. Teral nañ. Non, amna xalé bu mol bu nekk ci ki, mu ngi tuddu Abi, day ñew, Abi mom moy ñew. Waaw. Da ñew ñu jox ko ci juusi. Ci juusi ak shampoing. Jox ko ci shampoing. Bipa, mais bipa, man mom lu ma bëgg mom moy connection bobu am. Man suma sañoon bëss semaine bu nek week bu nek ma am ben artiste gambia bu tok fi mais da ngay na naxaré jot ku melni Djusil amna sama ben boy bu kay wo mais Djusil ba légui nangul wuyu boy yoyu non ñepp néna len invité na len fi bu ñu ñew ñu wax fi waaw ñu la bëgg ñew because ñun li lañ soxla xam nga we need this we need some like okay yo ku melni yo ku melni yow ñun nit yow feel nga ñu naam seen yow you feel us dëgg la virip ak varap la understand ba virip varap so ñu feel waaw xam nga la motam muy metti ni xam nga la motam muy metti ni waaw because ñun dafa metti won fi dañ daan soxla sénégalais mu metti comme mo la waf tane dama digare comme digare motax ñuy wad waaw deug la metti won na fi suñ soxlé gaay daf tay over metti bro yeah motax comme yenen sa model téngé nunu but légui ki mu ngi may wax naan ma invite tamit ki Djizil ci mom la dess soxla na ko bu ko nexé mu ñew heure bu mu bëggé rek na ma message man de waxna ben nit mu koy wol waye Djizil mo wuyu ay chronics bay loy wax ay Senegalese is not like Gambian bay loy wax way mo walu han kam mo walu yaangi deg yeah for sure wow connection bi moy déconné mais dal ñun lolu bëgg nañ connection bi am to akaba gambis dafa mel sen connection bi moy lolu dé ah yo big fan li ngay kasse dëkk bi xolal li yeen connection bi sax mënul baax te yaangi ni nga né africain mo la sponsor non déglu lo luma la wax dé bene dañoo bi connection bi connect ko Sénégal non mais bi pa mu ngi nexa ni ni ko tan bu baax legui mané
lan ngay wajal legui ya nga wajal lan ya nga wajal album ya nga wajal ay son yu bes loy wajal yeah defna bena song yi corona video bi pare na sa you know but after baye wajal ay video yu es because some si ñu ngi record some si mom ñu ngi record right now after corona bi mom video yu es yi dina gina you know waye comme di link up legui bagage bu gina re dina la ko cham you know nga feel ko da pare tassare ko Senegal isko because amna ñuy wone da big four rapa la wara du rapa fogna dang len wara jam sino song ay deglu ko ñu feel ko do am len legal yo man fa 100% yeah sometimes I'm gonna def come I drama like okay come theater you know then they def then not def e drama tamit you know time bobu ori artist comme very core bi def ay drama yo xamantene ori artist la tuda but big lama niti hama music yeah I'm an artist the music la de def music motor tay ñu ne big fa you know like my music suma music is kind of different though I have my own style I'm am suma own style wow, the music da fa crazy, you know what I'm saying? Big fa xaral ma dindi ki ni parce que yenn wax yi duñ ko wax quoi. Ay Senegalese not like Gambian people. Wax yoy duñ ko wax quoi. No, guy walul, no bu guy walul, no fum tola ni ci defar lañ leega. Dañu defar, dañu waxtaan pour ni ñoo xolé ñu ñoo defare like okay, between Gambia buko fi waxate mo bolako ko quoi buko fi waxate mo bolako non ni waxtan ci jambu da ngay indi jambu rek non bu len def lolu bro bu len def lolu suma boy bu len sound en lolu right now ki ngeen gis ni mu tok di wa big five right now mom mo lijanti big five be tay mo wara tok fi wa mom kon koku nonu Hedud Gambia, who like na Gambia, you know what I'm saying? You know, that's why I want to understand, you know what I'm saying? Because you have a lot of effort for me to help. Understand? Wow, you have a lot of effort. You have to try. You have to talk to me. You know, you have to publish my Senegalese gizmo. And then my water, you know, my water comes to make a face. My water comes like, okay, Gambia and Senegal, you make a balance connection when it's come to me. Because Lulu Warna Yaga, you if you soon papa in your Musangom, you know, like you know, you know what Senegambia, but take like okay, you soon generation, Yaga. Right? Well, Yala definitely you make a connection, you know, between Senegal and Gambia, you're gonna invite RTC, you joke Dakar, the new. Ñoo fight kay moy pom ñun ñun dé artiste Sénégal ñom tamé ñu gesto ñu nonu nonu you know deug la yeah comme di defon na show invite na boy yépp dañ say invite na boy yépp dem Dakar mon tamé Dakar def na show invite na ma dem na dañ say do affaire ci nonu la rek dirib barab dirib barab dirib dal alvara yo xam nga ne sa yow Senegal yi dañ la bëgg yo xam nga lool non lolu mom leer na man like okay boy suma démé Dakar guy like papsi di dañ ma indil ñu virip papsi dañ bu ga gis virip dina am ben so lolu nonu dafa nice you know what I'm saying what time like yeah when we talking dañu wax tamit exactly lo xamantene more affect between Gambia and Senegal, you know, because say artists who make a buganga cross border, them deka. Come music, I would care. That mean. No, that's a. En tout cas, content nañ ci yow ci wax ji fi wax ak yoy non yépp ñun mom suñu way ngeen wa Gambia suñu way leen waaw mais boy yi nga xamné mom sen bop yi wa moy lolou quoi ñooñu mom neexu ñoo déferalé quoi wa comme dëkk bo dem rek
dëkk bo dem rek amna ay mbam all dëkk bo dem rek amna fa ay mbam bo ñu ñëw Sénégal fekk fa ay dox non gaay tamit ye gaay tamit de gaay de file yo sun artiste tamit war nañu dem Sénégal war nañu toj Sénégal ñëwa xam nga lu mom mi ram sé bo ñu mo dem xew dafa jëddu ko rek way dana am man lolu artiste sen bopa la ko wax artiste Sénégal yi la ko wax comme nekut ne like okay ñun mënu ñoo ñun mëna ñoo ñoo Sénégal def fa show mëna ñoo ñoo du pay grand théâtre ni def fa show ñun we can do that but fokk nga am connection bu taxaw deug la waaw way su dé halis bi rek mun nga ñoo nga gëné halis nga fay grand théâtre di no nga tém ci radio yi nga li filmi way fokk nga am jaatigé bu fa nek bo xamantene comme tay ñun suñu bëggé ñew grand théâtre yow xam nga fokk ñu wala né légui yow ñun bu gëna ñew félé délé naka la di no wa yow tamé da wax la bénn kan wax la bénn affaire bu ngeen bëggé grand théâtre bu len wo kenn ñew le Sénégal bo le ñewé ba Sénégal ngeen dem ba ci grand théâtre waaw ngeen waxtaan ak borom grand théâtre bu len jaar ci kenn dem len ba ci borom mom ngeen wax ko ne ko ñun de dañoo bëgg li li len bëgg dat bi mom mu choisir len len dat bi mu wax len na len li nga ñi fay ngeen def lool ah lool la rek lool mais bo bo nekké di link ki link ki ki wax la li ki wax la li ki wax la li day metti da ngay dem ba ci borom birma nga laaj ko boko waxe mom boko laaje dina la wax lu leer yeah sure yo dina bax sénégalais ñu ngi lay ñaxam sénégalais ñu ngi xam new generation bobu non ñu ngi commencé di lay ñaxam ay boy yu melni jiz sénégalais ñu ngi lay ñi deglu waaw yene ngi play sound yu neex ci sénégalais gaay ñu ngi dégg bu baax ñu ngi dégg c'est que nak lu jot rek yomb waaw dafa jotagul rek même bu ñëkk ba yow bu ñëkk ba sa rappeur sénégalais bu ñu doon dem fofu non bu ñu doon ñëw Gambie dafa concert ak yoy non mais légui ñu ngi commencé di dem dank ba dank for sure like man dem na fi show Fouma la Fata Fafadi you know ak wanaaya ñoo nañ fi you know ñëwaat fi you know depuis time bu nekké halé black mbolo nga ñom black mbolo time bu nekantu gaay dañ daan ñew fi you know daraji ak ñew fi time bu ñu nekantu yu ndaw dañ dey def dañ dey time yeah ay killa ays ñun killa ays sa gaay am nañ ko killa ays gor ak la nekkon yeah Sénégal do ko mëna gëné do mëna gëné Gambie ci bir Sénégal non deug la dé tay fi ku fi ko no gambian bo gis ah gambian bo gis nam boka senegal ah lolou de yi ñu ñep am nañ boka senegal so do ko mëna jéme na mi so lolou lu fi am be am moy legi ñu practice ko mu nekk physical mu way mu baña nekk comme wax rek wa legui physical xam nga lan lay bañ xam nga lan lay bañ bro moy ngin gaay baña duggal seen xel yi ne a sénégalais dañu bañ motax duñu def li motax duñu def lool gis nga lool boko defé ci sa mentality bi rek ah day indi frontière day tax do mëna ci dem fenn wa oh lolou la ji la non uyuma this is love like between Gambia and Senegal is love papa nega 100% that's love tay ñun suñu démé Dakar bay dañu dé over enjoy gambien you know why lena sen police ya sen police ci yoon respect bu sen police respect bu ñu gambien lér na la wa ni sen douani dañ dé nangu sun alali ci yoon sen police dégé ak moto fofu dañ checkpoint bu nekk ñu né la 1000 francs checkpoint bu nekk ñu checkpoint bu nekk ñu né la 5000 pesa pa habi jé
lolu mom lolu du yoon lolu du yoon lolu du yoon lolu mom sen police man lolu dama ko wax fi ci télé bi sax dama joggé Dakar ma dem télé fi ma wax bene police Sénégal resté guñu Gambien deug lolu mom warul len mom lolu warul am sa kayit yépp mu ngi leer ñu la wané 1000 francs 2000 1000 francs 2000 1000 francs 2000 té sa kayit yépp mu ngi compliqué. Yeah. Bika. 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 Yo man, pour la le Lebanon reg na len fayte yobbe gu don way doruma di doxte ñanuma leaf dama muñ andakte ah dina ko jamu waye music dama fayte dama liggey parce japp ci mo xote ñom ñu uyu ci ma joxo ñom ñu tag ci lu manke ñom ñu uti ji degal li na la bon di ngay netali ibi saxel ma fecal li gum yalla ci ni babali wala degal di babali hebu meti bi bakasi ku mu tajje rek mu togal ni man ha man ñakuma fayda ko kenn duma kokoli suma ruju ton sa exploitic ex rapper yu ndaw mi sen carrière like coli send them to hell hell fire bakasi sa kaw ton da fire mi na pada na gangsta cast ayen na ya sata bu ka bata bu kasila kanil fa ke tantang ko jahanama ke tantang ko jahanama ja jof di fa every day nga nan yo bro you know bro my wa guy ne man wal pap si di ne man batman la mangé sangor tampo mangé nan juice mangé lega fruits mangi paradise comme sama mère man suma ngani si ko lo ko pudaru nga man nya nga ombok la ay cha jof bifa bifa kontan nañ ci yow bu baaxa ba man peace love unity always like okay yo foko tieni fofula and I respect you like 100% bu gana loy def respect na loy def and dina ko xamal gambien yi yeb ma nekké voice de kabi xamal gambien yi yeb da yow we should dañ wara ñew uyu ci yow ci sa auto because lo nekk di def ni okay béré nañu fi nekkon ta Sénégal defuñ ko ñuko mënon comme Pape Sidy mënon nako def ko defut ko nam sen so yo mo def ñun dañu ñew uyu ci yow ci sa call we come in answer to your call bro yang ko def ak hol bu 7-8 so ñun dañu ñew uyu ci sa call because you def ko one Sénégal bien man yeah man Vrip Varap lay dem lolay Vrip Varap Vrip Varap suma mañi ko bu pudaru na ko ci mer na ga bu mera bu mer am boy bro so mere man I don't care man yeah man yeah falan Vrip Varap waxal wa Gambia ñepp dem ko ñew flow rap 2020 no rap 221 yeah Rap 221 gaay nañ la follow on Instagram bu baaxa ba te gaay nañ la bay hel artiste ye artiste bop soko munuté am so jaaré ci man dina wa am mom te ding ko am dina am sa jaaj lu baax na yow waaw contant ci yow Big Fa waaw big up yourself man all right respect contant respect Big Fa love man bro ya baax respect ci Big Fa len amalon ñu lay bëggé bu baaxa baaxa baax boy yi nga xamné boy yu ndaw yoy non ay mag len nak mais seen xalit dañu ndaw waaw ñun ñu ngi ci Sénégambia waaw Sénégambia lolo xew Sénégambia lolu lañu woté waaw boy bu ci bu ko bëggul ndamel yow la rek en tout cas contane ci Big Fa contane ci Gambia yépp fi sen part fini rap 221 yene ko mom yene Gambia lu fi sénégalais yi amé droit lu fi sénégalais yi mëné di nek yene tamit mën ngeen fi nek quoi waaw gis na fa boy am talent te di len fi jaar ma ngi bëggé boy Gambia yépp respect Big Fa waaw respect ci Big Fa boy yi nga xamné nak ñu len fi wax lu nek ci Big Fa moy lolu Sénégambia len wax
affaire bi mu ngi jeex ci kanam légui Paco Brice lay dalal Paco Brice wa djegi ray king lebu waaw ci kanam moy ñew di wax boy gambien yépp nañ ñew abonné ci rap 221 Sénégal Gambia ben bop la ken mënul ko xaar ñaar ma ngi bëgg ci wa Gambia yépp ñi nga xamné ñi ngi waaw ñi ngi get rap 221